leen di nuyu yéen waa presse bi di nuyu aussi sama collègue yi fi taxaw man maay Demba Ngom je suis le directeur des études parce que je polarise la partie topographique et les études de prix, c'est-à-dire la cellule de passation des marchés. kon yaakaar naa en matière de projet war naa cee mën a wax aussi xam Ablaye bu baax a baax yàgg ci kër gi bokk si ñi koy jege di wax ak moom Ecotra tey soo gisee ñiy wax di tontu ñee ñooñu su fekkoon ne li ñuy wax dëgg la si ñoom fii ñu taxaw nii la ñu naroon ñëw waxee ko fi waaye xaw ma géej lañ dem xaw ma ban terrain lañ nekk di wax mais en tout cas du Ecotra parce que xamee nañ leen seen responsable yaa ngi nii taxaw ndax fii la ñu xëy si ñu banque seen loxo ne du ñu liggéey te ku ne xam na une journée de perte de non travail d'une entreprise lan lay impliqué ci perte loolu journée boobu rek fayoon na leen ñoom seen weer ñoom ñëpp ñu ne dañuy solidariser ak ñoo xam ne dañoo sàcc carburant ba ñu teg leen loxo ba tëj ba gendarmerie téye leen ñoom ñu ne dañuy grève pour solidariser wu ci ak ñooñu est-ce que ku bëgg entreprise di nga gis say moroomu collègue di sàcc carburant nga ñëw nga làqu si ginnaaw nga ne da ngay jàppale ñooñu ba tax nga paralyser liggéey bi pourtant mënoon nañoo ñëw ci presse bi ñun responsable yi wax ko defuñu ko dañ leen a woo jéem a waxtaan ak ñoom lu ne ñu dugg si looloo indi seen licenciement c'est des mécontents qui sont sortis dehors naan dañ leen a yoreel 5 mois ce qui est archi faux yoreel nañ leen ay arriérés parce que état bi fayul décompte ñu mujjee def li ma ci xam yëpp xëy na mënuma koo wax dégg nga donc li tax ñun ñii ñuy muñ parce que lii bu ñu ko préparé woon depuis une semaine peut-être yéen su ngeen ñëwee du ngeen am sax fu ngeen taxaw mais on a jugé que seuls les responsables peuvent venir jël leeral askan wi li fi xew président Ablaye Sylla am na ci loo xamante ni li tontul na ko boppam du ma dugg si li état di gàll ci kawam muy état bi fi nekkoon parce que coow li yàgg na fi jàppante na fi ak Macky Sall ci lu mel noonu sur le cadre des marchés publics ba exilé li ko tax a ñibbi si ñun ñi la woon parce que Ablaye Ecotra ni mu amee fii noonu la amee Dubaï noonu la amee Singapour noonu la amee feneen ak feneen ci Ecotra yooyu lay jël ay senior ingénieur di leen indi mooy li ma Sayer doon wax sànq les jeunes ingénieurs yi ñu recruter ñoo leen doon former ku ne xam na ne 40 jeunes ingénieurs amul CV amul dossier boo xamee ne boo soxlaa marché war ko faa mën a déposer parce que on te demande une expérience de 5 à 10 ans nga dem jël ñu bees tax indi leen di leen defal leen CDI di leen fay jox leen ay oto ñu si bëri fii lañ takk jabar Ecotra fii avant ñuy dem suñu kanam ñii ña nga France ñii ñu ngi ci yeneen entreprise bi ay Eiffage ak yooyu yëpp di liggéey ku ñëw tàggu ko ne ko da ngaa bëgg a dem mu ñaanal la nga dem téyewul kenn terewul suñu liggéey di continuer l'histoire de la boucle des Kalounaay ñëpp dégg nañ ko loolu moo indi woon coow li fii pourtant Cour suprême da koo joxoon la décision est encore là su fekkee ne ci état bu sérieux lañ nekk loolu rek déjà war nañ ko fay parce que dafa gagné marché bi légalement les écrits sont là la Cour suprême jox ko dëgg ba tey fi may wax ak yow ni c'est resté comme ça affaire u Barki Dembo Ndiaye avion or nga xam ne dof rek moo koy gëm loolu biñ ko fi waxee daf leen a porter plainte ana plainte ba état waxul lu jëm ci plainte boobu yow koy nee ngeen moo leen tooñ moo jël seen or moom mu ëlbatiku ne leen kii porter leen plainte ci loolu ngeen di layam-layami nañu bàyyi jàmbur mu liggéey Ablaye Sylla nekkowu fi lu dul créer ay emploi ñoom dañ ko war a jàppale état bu muus ku mel ni Ablaye Sylla doo ko bàyyi parce que soo gisee y a un journaliste seen benn collègue de la place ku ñëpp xam tey directeur bu mag la fii moo tuddoon Ablaye Sylla argentier de l'état ndax nee na da doon indi xaalis di ko jàppale état bi ñu état bu soxlaa xaalis Ablaye Sylla moo daan dem indi xaalis jox leen état tollu woon na fi ci période yoo xamante ne yi fay fonctionnaire teewoon na ko Ablaye Sylla moo dem indi xaalis jox leen lii ci télé laay waxe su ngeen amoon occasion interview ko mu dugg ak yéen ci détail yooyu yow citoyen bu mel noonu di nga ko am
amul dara looy def ndax lu dul di ko jéem a gàllankoor di jaar ci ginnaaw di xam ay employés ñuy génn di wax et puis ñooñu mën lañ leen a porter plainte ils sont en train de sacrifier même ces gens-là yow amuñu ils n'ont pas voix au chapitre nekkatuñ ci entreprise bi moo tax ñu Baye Zal nga xam ne moo yor service juridique dajale les responsables ne leen kaay leen ñu wax ak ñoom ñu expliquer leen ñoom bu fekkee ne li ñuy wax dëgg la si ñoom nañ ñëw fi wax ko fi Ablaye Sylla soxlaalul kenn dara li ko yàlla may na ko ba noppi bu ko neexoon sax Sénégal xëy na mën naa toog fii ba 40 ans du fi ñëw bu fiy ñëw fii di karankara ñi ñu koy tudd lu ne ñu di ko wax c'est parce que bëgg réewam bëgg a jàppale ndaw ñi moo tax am na ku ko wax sànq mënoon naa investir ci immobilier xëcc piliyaanam tëdd ça va moom rek lay profiter du profiter keneen loolu la ciy bañ ñun nag li ñuy ñaan mooy état bi na ubbi ay bëtam xool xam ne Ablaye Sylla du ku ñuy noot Ablaye Sylla koy àndal la mu jàppale la nga liggéey nga jàppale ko mu liggéey parce que création d'emploi la ñu wax mais fii sunu emploi yu su bëri fii dama lay wax de boo ci génne woon Pastef boo moytuwul Ecotra jeex boo ci génne woon ñi def bokk Pastef Ecotra jeex te pourtant ñu ngi fi di liggéey kooku nag di nga ko am di ko tekkalee que lu ne nga di ko ci def emploi yi ñun dañuy gore ba dee parce que ña nekk CSE ña nekk feneen ak ña nekk feneen ñun ñëpp a bokk difficulté bi entreprise yi ñoom asphyxie fiscale la ñu gàll seen kaw moom la ñu gàll ci kawam doyatu ko mu liggéey def ay décomptam teg ko topp ci di daw boobu ba tey Ablaye Sylla xanaa du jël li mu war a lekk fay koy employé locomotive bi capitaine du bateau bi bu dee bateau bi suux donc loolu laa amoon lu ma ciy wax te di leen wax ne gën leen a ubbi seen bët gën